طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. Cheikh Baye di yëngatu ci wàllu médecine traditionnelle bala ñu guddal wax ji rek ñu bàyyi Cheikh Baye mu nuyu ak mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ñu soog a dugg ci waxtaan yi Cheikh Baye ñu ngi lay nuyu. waaw alhamdulilah la si bi nihmati tatimu saalihaat wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoulaye ñu leen di fay nuyoo. di leen dalal ci kër gi comme ni nga ko waxee jot amut. ñu profité tënk waxtaan bi. di xaar question yi incha allah. jërëjëf Cheikh Baye xam naa sa taxawaay ci réew mi am na solo ndax yitte doomu aadama yi rek ci nga nekk di dox. voyage yi bëri na waaye nag al foog nga jox waa réew mi li nga xam ne ñoom lañ moom ñu gis ay produits yoo xam ne yu am solo yoo xam ne indi nga ko pour présenter ko jaamu yàlla yi ma gis fi ay king yoo xam ne day yëngatu ci wàllu impuissance sexuelle king bi Cheikh Baye lan lay représenté alhamdulilah bii defe naa ne Sénégal a ngi commencé di xam adduna ñu ngi ko commencé di xam dëgg la wax naa la am naa représentant Maroc defe naa war naa la vidéo bi muy Al Mahdi Youssouf bi nga xamante ne mu ngi Marseille Fès. asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu tey ñu ngi fi Maghrib ak suñu frère Mahdi Youssouf yàlla may ci faju cosaan Maroc xam ko état wu Maroc da ko xam bitigam moo nekk nii mu nekk suñu associé boo xam ne war a liggéey ci ay mbir yu bëri ndax bëgg nañ xam-xamam tamit daj Afrique bi ñu ñëw indil leen si ay garab mu kontaan ci moom it jox nañu ay garab. ñu Sénégal dafa am feebar yu sonal muy lu mel ni nerf sciatique lii dafay faj nerf sciatique lu efficace la pour ma ñam nerf sciatique bu ñu def opération lii frotté la yoo xam ne yëpp moo koy liggéey lu efficace la ak lu mel ni prostate. boo demee Maroc. te Maroc ku xam Maroc xam ne ñu sensible lañ ci affaire médecine. bi ñu caaxaanee dëgg la walaay dëgg la bokk na ci dëkk yi gën a organisé fii si Afrique. si wàllu médecine. ku fay def médecine traditionnelle comme ñun lu ñuy def nii. état moo lay reconnaître jox la autorisation pour ngay. def affaire médecine traditionnelle te loolu nag war nañ ko appliquer fii suñu réew mi ndax sama mbokk yi bëri nañ ku nekk ngi jaay garabu ngóoro garab boo xalaat ñu ngi koy jaay te am na ay jafe-jafe yu ci am te nag faj bi faju cosaan lu fi yàgg la te mënu fi jógee ndax lii rek jamono bi moom rek a mën a wéral ndax médecine traditionnelle bi wala boog médecine moderne bi parce que seen garab ay traitement la lañ lay nekk di la gëmloo dañ gëm ne feebar bëri du wér alors que loolu amul feebar yëpp mën a wér man loolu laa gëm kon état war na raxas suñu métier bi raxas gi mooy laan képp ku ci nekk def vidéo muy man ak sama morom ñu woola jox la ay malade yi nga wax ne mën nga ko faj 1 mois ñu topp la bu dee ñu dem laaj maladie bu dee naan nañ garab bi 1 mois am ci ay jafe-jafe wala amuñu benn satisfaction yow nañ la éliminer boo defati vidéo nañ la dugal ci kaso bi ñu génne la non nañ la génne ci liste bi complètement man loolu laa bëgg joxe nit ñi ay autorisation ndax nag nit ñaa ngi wér ci garab yi alhamdulilah ñun amuñ lu ñu làqatu lii dañ wër fu bëri ci Afrique pour trouver garab bi muy sa king bi dëgg la ñu jëlee ko ba Nigéria butéel bi lu muy ndaw noonu la kéemaanee noonu la bëree wér bi nii boo ci naanee 4 wala 5 kese butéel si ndaw si daf lay satisfaire te du métti bopp te garab yi léegi dafa bëri yoo xam ne da nga koy naan sa bopp di bëgg a toj ñu bëri ñàkk nañ seen ngóor a ngir lan garab yi boni moo tax ñu ñàkk ko demoon nañ ba faible ba dese 20% seen 20% fi ne mujj nañ ko sax ñàkk ndax garab yi am produit chimique yi garab yi métti bopp sa kër bi di baatare te yooyu yëpp dañ ko war a génne fii normalement dañ ko war a génne ci dëkk bi ñu nag alhamdulilah suñ garab du métti bopp efficace na danga la satisfaire loo faible lu sa awra nooy boo ko naanee dina dëgër di nga mën a sëy lu yàgg te doo ci am benn jafe-jafe te même bu da nga am début prostate sax dina la dimbale waaye damay continuer ba léegi si king bi muy pommade bi ba tey xam ne hémorroïde dafa sonal nit ñi dëgg la feebar mën nañ ko dund 40 ans te du wér feebar bu gën a naqaree faj mooy hémorroïde dëgg la surtout nag bu demee ba génn si biti wala booy dem toilette mu ngay saigner wala parfois mu génn di métti sonnal la ba yow nit ñi dañuy jàpp ne dara jotu la fekk yow li nga yëg yow kese yaa ko xam lii pommade la boo xamante nii balaa pommade bi di jeex lu hémorroïde bu métti gëm naa ne mën nga tàqale ko moom ndax néew na ko jël si benn pommade bi te tàqale ko ak moom loolu tamit sant yàlla si suñ ay recherche la ku xool li xam ne duut lu ñu liggéey suñu bopp dem nañ fu sori ci àdduna bi mën a trouver garab gii nii loolu yëpp si yittee jaamu yàlla yi la yittee pour jaamu yàlla yi mën a am satisfaction si suñu liggéey dëgg la waaye sa king ba léegi poudre bii nii duut ay xobaki ren ñun duñu liggéey ay poudre xobaki ren ki ay xas nga koy naan mu la indi ay problème mu rein lii base bi petit cola la ak jinjar ñaari garab yooyu kese rek dafa doy faj garab yi naturel la ingrédients yi nga xamante ànd na ci góor ñi dañuy am lu ñuy wax li ñuy wax infection nga gis ko xam ne nii parfois nag xam dafay jàmm wala sa buy saw bi di métti wala quelque chose comme ça loolu infection la lii da koy dindi wala nga am estomac boo lekk lu am kaane sa estomac bi di métti
nga am jafe-jafe dem ba dootoo mën a naan sa attaaya lii da koy dindi waaye bu dee da nga am ndoxum siti dina la ci dimbale bu dee hémorroïde bu nekk ci biir bi di gonflé du jooy dina la ci dimbale waaye su fekkente ne tamit jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy lu yàgg amuñu doom wala ñu taxaw même soo ko naan sax daf lay dimbale lii li muy faj ci biir yëpp man mënu ma ko sax expliquer dëgg moom itam alhamdulilah ñu ci am satisfaction bu baax a baax waaye am na ay yeneeni garab yoo xamante ñu ci liggéey muy mbiru diabète ak yooyu yëpp mais ñun lépp lu ñuy teg ci taawal bi di ko wane rek foog ñu liggéey ci testé ko ba am ci lu leer ba am ci ay résultat waaw ba am ci résultat du ma job rek bëgg jaay garab rek dem jëlee fële garab ñoo commencé jaay man du ma doxee ma noonu am na garab yu bëri ñu ngi ci test yi ñu ko jox ay nit alhamdulilah ñu ngi ci am ay retour waaye dañ bëgg xaar ba am ci satisfaction à 100% ñu doog ko indi ci table bi soo ko présenté kon garab yi xam naa tey foofu lañ ci yem ñu jàll ci yeneen question mu mel ni kon Cheikh Baye is king bi dafa am ku bëgg liquide am na liquide ku bëgg pommade am na pommade ku bëgg sachet bi tamit am na poudre waaw moom dafa bëri man sama produit yëpp king laa ko tuddee te li ñëw tamit king yëpp king laa koy tuddee ndax king mooy roi mooy garab yi nit ñi di defar man gëm naa lii moo ci roi dëgg la coow li nag bëri na bokk sëriñ yaa ngi présente rek lu nekk ñu xooj jox nit ñi sunguf yeeg lu ne dëbb ay comprimé lu ne gars yi di naan seen bopp di métti waaye lii boo demee bu dugal ko Maroc ñu accepté ko xool ko ñoom ñu dem vérifier xool ne garab bi bu baax la ba accepté ko tey ñu ko fay jaay loolu liggéey bu set foofu sax bëgg naa ñu xuus fa tuuti ndax Cheikh Baye maanaam dem ba di jël ay produits di ko yóbbu ba Maroc di ko fa présenté di fa faj ay doomi aadama loolu relation boobu lan moo la ko may waaw ñun dëkk bu ma mënti dem dinaa seet ñi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokk lu ñu liggéey ma dem ma essencé wante ak ñoom man noonu laay liggéey moo tax fu ma mos a dem rek am naa fa ku ma essencé wante mbiru xam-xam dina ma yokk dinaa ko yokk man noonu laay liggéey ba nii ñu ngi war a dem Dubaï incha allah kenn bi dina dugg Dubaï ndax nit ñi dañuy soxla xeetu garab yi adduna bi yëpp ñu am problème faiblesse sexuelle adduna bi yëpp ko soxla ñëpp ko soxla mais nit ñi mënuñu am garab bu leen satisfaire te du leen gaañ xam nga mën nga am garab bu leen satisfaire waaye lim lay bàyyee problème yi mu lay bàyyee mu ëpp lim lay satisfaire waaw mu satisfaire la ci benn 5 minutes indil bàyyi la jàngoro boo xam ne daf lay def envie dëgg-dëgg amul benn njëriñ dina dana la satisfaire te du la gaañ mag mën na ko jël xale mën na ko jël du métti bopp di def dara loolu yëpp alhamdulilah suñuy gëstu la ak tam limbalu yàlla ndax yàgg naa gëstu te li ngay ut gisoo ko ñun suñu gisee garab bu mel ni dañuy sant yàlla rek gën ko doole ci li ñu santoon mu mel ni king bi tamit am na savon am na saabu boo xamante ne macha allah saabu bu baax la ci yaram dafay leeral sa yaram sa der bi da koy defar ba mu baax te bu da nga am ay taches yu génne ni sa yaram bi lu mel ni ay picc baax ci ndoxum siti waaw ndoxum siti yu génne sa yaram bi ci kaw boo koy sangu loolu moom soobee yàlla saabu da koy dindi ba mu set moom itam am na fi incha allah yàgg nañ sax di ci wax moom tamit waaye dañ ko gën a médiatiser ndax saabu am njëriñ la nit ñaa ngi commencé di xam dugg na Europe mën naa si ay tubaab sax laal nañ ko xam ne lii lu naturel la ndax mbiru base bi itam ay xorompoo leeg ay laurier xeet googu xam nga laurier xam nga am na mbir yu si nekk xorompoo leeg ay mbir yu bëri lañ koy composé wax dëgg yàlla mu nekk saabu am solo alhamdulilah nit ñaa ngi ko commencé di xam moom it dina bokk ci li ñu gën a médiatiser bu baax incha allah mu ngi noonu Cheikh Baye Cissé numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 933 37 37 boo jokkoo ak Cheikh Baye incha allah rabbi bépp jàngoro joo am dara la ko fajal ci kàttanu suñu borom grâce à ki nga xam ne moom mooy king Cheikh Baye bëgg naa ñu wax ci partenaires yi Cheikh Baye am ouverture su ma yeboon ne la ouverture mondiale sax laay wax universaire fu ne Cheikh Baye dem di fa voyage di yóbbu ay produits am waaw xam nga boo gëstoo mbir ba pare man dama doon damay bàyyi affaire vidéo wax naa la ko léegi wallaay dëgg la bi mu wax dama bëgg def vidéo dama bëgg may la garab yi moo tax léegi may def vidéo waaye konoon damay bàyyi vidéo borom mbiru ñaan wallaay dëgg la parce que alhamdulilah ñi mu yàlla booleel depuis 10 ans ñu laa ko ne di jëflante te ba tey alhamdulilah mu ngi rafet soxla bu ñu am mën lañ ko wax loolu la doy na sant yàlla mais dama gis nit ñi dañuy souffrir feebar yoo xam ne dañ ci faju ba sonn seen xaalis jeex na ci docteur yi te mënuñu wér moo tax man at yëpp daanaka dama gën a concentré ci faj bi man nag fu ma dem nag li ma la wax léegi rek dinaa ut ñu ma liggéeyal gën a yaatal sama liggéey ndax garab yi xam naa ne ñëpp ko soxla fu ma dem tey man garab bi Nigéria fi moo ko jëlee village bi moo ko jëlee pourtant Nigéria dama fay jaay garab bi xamuñ fu mu jógee te ñoom ñoo dëkk Nigéria xamuñ ne man Nigéria laa ko jëlee te jox naa ko ay Nigériens ñu essayé ko mais xamuñ ñoom fan laa jëlee garab bi kon man mbir yi du ma ko tënk Sénégal man sama mbir bañ naa ko ba bàyyi si international boo xoolee moom lañ bind sama kii yëpp loolu lañ ci bind parce que man dama yàgg tukki dëgg la man bi ma commencé tukki mu ngi bëgg yàgg te bëri na tamit dëkk yu ma def te fu ma tamit alhamdulilah jëlee naa fa bàyyi naa fa sama xam-xam jëlee naa fa xam-xam tamit dëgg la moo tax suñu mbir ñu gën ko yaatal ci Afrique te bëgg nañ mu dem ba Europe ak fu nekk waaye Europe nañ bàyyi xel xam naa ñuy waaj dañu amagu jore pour jaar boor boobu waaye xam naa bientôt dañ commencé dugg ci côté yooyu tamit
wut fa ay baas ay sees ndax garab bi amuñ ci stock bu mën a doy nit ñi pour le moment. nit ñaa ngi laaj ndax ne dañ ko war a distribuer mais mënaguñ ko distribuer ndax liñ ci mun am ni doyagul nit ñi. dëgg la doyagul amuñ ci quantité yu bëri. mais loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey bu ñu ñëwee ba am ci quantité bu bëri nag. danañ am représentant fépp si àdduna bi fu Sénégal a nekk. wala ku dul Sénégal a nekk sax. nañ préparé nañ pour am fa représentant. ndax ci liggéey boobu lañ nekk moo tax instant bi amuñu jot bu bëri. ba léegi ñu ko ne nekk ci voyage yi. incha allah ginnaaw bu liggéey bi sottee rek ñëpp dañ ci gis seen bopp incha allah. ñëpp dañ ci gis seen bopp incha allah Cheikh Baye ci noonu la ñuy duggee ci wàllum ñaan comme Cheikh Baye day def wàllum listixaar wala Cheikh Baye day seet. waaw man damay seet damay def listixaar ñaar yëpp laay def. ku ma sant ñaan ku ma sant listixaar. lu si bëri dana def 24 heures. waaw ndax dinaa ko seet. ndax parfois pour nga xam ne état bi am biddiwam. loolu listixaar du la ko indi. loolu seet moo lay indi biddiw nga xam kii. ndax nit dafa am si ñeenti mbir yoo xam ne moo sos nit. muy ngelaw suuf ndox. ak safara. dëgg la loolu nag seet moo la koy xamal mooy tax nga xam nit ki sarax bu mu war di gën di def xam ne mooy saraxam. xam nga nit ñi dañu am problème bu ñu am surtout sëriñ ci wala boog ñii ñaanlu. ak sa sëriñ ci sa laay wax. dëgg la ndax nit am soxla wax la bopp woo la pour soxlaam faju nga gën ko yokk problème. loolu nekkul yoon. waay dëgg la wallaay. benn waay bu nekk am rek démb mu may kalaame ak benn. koo xam ne ku woote woon sëriñ la du ma ne sax sëriñ la. dëgg la wax na ma turu waaj waaye bëgguma jaas turam ndax bëgguma tooñ. mu ne waa ji depuis 2023 la xamante ak moom. mu ne da ko defal xaalis vite fait te tamit nit ñi nañ yeew xaalis vite fait amut. wallaay dëgg la xaalis du lu ñuy multiplier. def naa ay vidéo ay yoon di def di wane nit ñi arnaque yi sëriñ ci di def pour lu ñuy yeew waaye nit ñi kenn moom leen yee. wallaay dëgg la ku leen ne dama lay defal xaalis vite fait naan la defal saraxu set bëy noir ak. set gëlëm ak daf lay dóor. tamit dëgg loolu ñaaw na. lekk nit ay millions mu wóor ne bu ñëw Sénégal yóbbu la police. nga koy liggéey pour dëj ko ci réew mi te mu am fi njaboot am fi ay doom am fi ay soxna war a ñëw seet si njabootam. nga bëgg ko téye ci réew bëri na ñu toog ci réew ma. benn sëriñ lekk seen dóor leen ba ñuy bëgg a dee téye leen ci réew ma di leen liggéey pour bu ñu ñëw. wala ko nekk si ay jafe-jafe wala soit sa benn si sa ay membre famille lekk sa xaalis. dem si sëriñ di la liggéey pour bul ñibbisi. loolu yëpp dëgg tukki rek coono gi ci nekk tukki rek mbugal mi ci nekk. nga bëgg a tegaat nit ki beneen mbugal. nañ ragal yàlla si jaamam ñi. nañ ragal yàlla si jaamam ñi. ndax fii lépp lu fi waaye lekk te du lu lew. ëllëg di nga ko layal sa borom. kon nit ñi clients yi nañ am xel. bëgg rek bu mu tax nga jiital sa xol bañ a jiital sa xel. dama la xel am na xam ni waxee war nga xam lii xelul waaye nit ñi ñoo bëgg ku wax waxu dof boo xoolee sëriñ ci wax waxu dof sax sëriñ rek ñoo fi am xaalis ku wax waxu dof laa mu suba di way daan di fen rek di teg nangam sangam wax di ku lii bët sama rab yi sama jinne rawaan yaa ngi nii jógal fii parce que yu ñàkk ful yooyu nit ñi yooyu rek leen neex nañ am xel xaalis du lu ñuy multiplier xaalis du lu ñuy defee vite fait di la limal ay cuuraay yu amul bopp amul génn cuuraay yoo xam ne boo du wër ba yomal xam doo ko gis cuuraay bi ñu la li ci gën a tuddi 500 000 lay jar 1 million di lekk sa xaalis di la roppat yu ñàkk fule naan rawaan bi lii jinne ji lii la wax xamul luy rawaan xamul luy jinne dëgg la nañ moytu yooyu noonu clients yi dem nañ ànd ak xel sëriñ ci nañ ragal yàlla si jaamu yàlla yi nañ ragal yàlla si jaamam ñi ndax nit ku sonn yaakaar si yow ndimbal nga ñëw nga teg ko yokk ko coono dëgg Cheikh Baye ci loolu laay duggee ci nga xamante ni mooy ñu tukki ndax Cheikh Baye day ñaan ci ñi nga xam ne dañoo tukki ñu naawtal leen ba dootuñ jël siwaat ci réew mañ jóge wallaay lancé bëri na kaa yu ma ci am yàlla dogal na ñibbi si nañ dëgg la wallaay lancé dëgg la dem naa gama gis fa góor gu fa yàgg lool am fa at yu bëri ñi naan 30 ans ñi naan fi laa ko fekk ñi naan ëpp na ko man maa def ba yàlla dogal mu ñibbi si loolu sant yàlla macha allah ak feneen ak ñoo xam ne jàmbat lañu ko loolu dañ ci sant yàlla si boor boobu alhamdulilah daal si ko la ñuy wax ndax bu suñu ngóoro mbiru suñu borom la rek moom moo jaaral loolu suñu loxo waaye du xam-xam bu ñu am wala kattan wala wilaya wala maqaama du dara dëgg la dañ ci sant yàlla waaye diaspora bi dañuy yittewoo ay këyit ñu bëree bëri di déposer seen i këyit pour soxla yi nga xamante ne bi ñi nga xam ne dañuy soxla barabu liggéeyukaay ñuy soxla wàllum papier ay séjour ak yooyu ndax Cheikh Baye day yëngatu ci wàllum papier alhamdulilah ñun lépp loo xam ne ñaan da koy may rek ci gàttal ñu dañ ci yëngu ndax ñaan mun na lu ne ñaan yàlla def na lu ne ñaan yàlla situation bu ne ñaan yàlla réglé na ko ñun lépp loo xam ne ñaan situation boo xam ne ñaan da ko réglé rek ñun alhamdulilah dañ ciy jëflante ak jaamu yàlla ak bu mënti doon nag lu situation rëy ma li ma gëm mooy kurus man dama gëm kurus loolu natt boobu ñëpp xam ne man ku ma xam ne si loolu nga ma xam bañ naa ko bu ñu woo ma téléphone jox ma sax boo woowee doo mën a jot ndax su ma xasee ba jàpp doog naa leen man su ma xasee ba téye doog président su ma woon du ma ko jël loolu li may def dafa pare man côté boobu dama ci sant yàlla si boor si côté boobu tamit ndax jëflante ni seen xaaju di faju man li may wax rek du njàmbaar du xam-xam du wilaaya ndax ki ñëw ci yow dem na sëriñ yu bëri xaajoom fajuwut bu ñëwee ci yow xaajoom faju itam da ngay sant yàlla gën koo doole ci li nga santoon noonu la ñuy doxee àla kulli haal Cheikh Baye ñu dugg ci actualité réew mi ñu wax ci wàllum politique bi tuuti ëllëgu Sénégal naka nga ko gisee alhamdulilah ñu ngi sant yàlla di am yaakaar bu baax si ñi fi nekk di lay ñaan yàlla gën leen a kattanal gën leen a dëgëral amiin yaa rabbal aalamiin di wax tamit ñi fi nekk ne dañu opposé wu
ni ñuy opposé luy du opposant nit booy opposé da ngay indi ay argument te ñoom nañ xam ne politiquement dee nañ bu ñu yeboo ñu dem noppalu ji ndax moom politique moom dee nañ loolu moom ñoom sax ñoo la gën a xam suñu la ngaamu baaxul branche bu dam ba pare lañu la ngaamu ci suuf rek lañ jëm yegg nañ suuf sax ba pare ku yegg suuf naag ba pare mënut a amatoo tànk yoo jógee loolu du sotti li ma xam daal ba xam ko ñi fi nekk am nañ ci ñoom yaakaar ñu leen di ñaan yàlla gën leen dëgëral ñoom it nañ góorgóorlu xam naa ñuy góorgóorlu waaye nañ yokk ko góorgóorlu jamono bi métti na waaye nag xam nañ fi ñu fekk réew mi yàqu-yàqu yi bëri woon na bëri goo xamante ni dëgg nekk jàmbaar tax sax ñu mën a tën réew mi ba fii affaire yu bëri du dox waaye bu jaaroon ci loxo keneen gëm naa ne réew mi kaaw la jëmoon ndax ñii fi ñu yóbboon réew mi ndax benn nit bu ñu naan jël luubal na ay milliards kenn nit man damaa xam ne milliard dafay nekkatul milliard wala déet doo dégg million milliard a ngay dégg loolu kenn xamul nu ko li mën a tuddee ci benn nit wala ñu téye ni kaso ñu ne déposé na caution ay 100 milliards ak 200 milliards su ko xam ne ni fukki at rek nekk woon dara léegi nekk milliardaire dëgg si ndoddu Sénégalais yi dafa métti te dëgg boo demee ci village yi da nga xam ne coono am na hôpital amut nit ñaa ngi dee jigéen ñaa ngi jur ba tey ni di ñàkk seen bakkan si affaire accouchement loolu yëpp plateau santé bu baaxul moo ñu yóbboo loolu benn nit di lekk ay milliards ñaata machine nga ci mën a def ñaata loolu li mu mën a liggéey kenn xamul lan la ñu ne benn nit moo jël ay milliards dëgg nañ fexe ñu récupérer suñu xaalis te tamit jàpp leen bàyyi man dafa yomb ndax man dama gëm ne ni ñu criminaliser ku sàcc benn bëy ñu criminaliser ko ku sàcc àllu réew mi bu dee benn 1000 francs dañ ko war a criminaliser ndax crime la ki nga sàccal benn bëy xëy na moom benn nit nga tooñ mais boo sàcc benn milliards Sénégal yi 18 millions Sénégal yëpp nga tooñ kon kooku mu gën a nekk criminel ki nga xam ne dafa sàcc benn bëy wala benn nag ñu criminaliser loolu nañu woote ensemble ñu criminaliser sàcc àllu réew mi assemblée 1000 francs la sax nañ ko criminaliser gis nga assemblée barki démb yaa am na ay immunité parlementaire yu bëri yoo xamante ne bi levé nañ ko ñu war a dem pôle judiciaire seen ëllëg na ko gisee député xam nga ñoom ci caaxaan rek lañ nekk maam pour ñoom ku ci wax rek da ngay gën a dugal sa bopp ñoom jamono bi bu ñeboo ñu noppi dafa am benn sëriñ sama xarit la naa muy dëkk yàlla may la nag waa Gambie la dëgg la si ñuy tëj ci kaso gi ne dafa am kenn koo xam da ko doon ñam moo na ma diw laa ñaanal ma ne ko doo ci am ndam dañ ko tëj ci kaso gi ba damm caabi ji mënu ma li nga wax si loolu amul de ma ne ko li ma la wax lu leer la dañ ko tëj ba damm caabi ji mënoo ci dara laa la wax dañ ko tëj paa bi xëy na ma luy trésor ma ne ko trésor xam nga Gambie la xam nga mooy paa yooyu rek ma ne ko trésor mooy fi ñu jañ xaalis réew mi mu ne ma ki may ñaanal nii de lim tibbee ci trésor dugal ko ci comptam bëri na ba jéggi dayoo ma ne ko moo wala xam ne doo am ndam si ñaan gi danañ ko tëj ba tey waajaan ci kaso gi bëgguma nekk di tudd ay tur dëgg la su ma ne trésor xëy na dañ ba tey mu ngi ci kaso gi démb rek maa ngi koy jot téléphone ma koy tooñ ne ko sa waaja naka sa waaja munu ma li nga wax rek gars yi kenn moom leen a ñaanal ma ne ko neexul ñu ñaanal tooñkat neexul ñaanal ba ci clients yi sax da ngay gi ñoo xam ne ni tooñ moo tax nit naan wër naa sëriñ ba sonn fekk dañoo tooñ jaamu yàlla boo xam ne mun amaana yëguñu ko amaana yëg nañ ko dëgg la ak baaxut dafay gàllankoor nit ci lépp ci sa wér-gu-yaram ci sa am ci sa njaboot fépp la lay gàllankoor te am na jaamu yàlla boo xam ne saa boo ko tooñee rek wallaahi yàlla dama la ko balaa ngay dee mu ne parfois nit wër ba sonn feebar lu ne mu dugg jàpp na dañ ko liggéey fekk wallaahi kenn liggéeyut ko ab jaamu yàlla tooñee xamel ko àq boobu jàpp ko ba tey indi ko ay jafe-jafe moo tax nañ moytu nañuy rafetal suñu diggante ak jaamu yàlla yi dëgg la xam naa dañuy gàttal fa émission muy bëgg waaw moom laa bëggoon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu xam naa beneen boo ñëw ñu gën a yaatal ci yenn affaire incha allah ñu ngi leen sant di leen gërëm leen ñaan yàlla tawfiq amiin yaa rabbal alamin si itam yàlla yokk ko amiin yaa rabbal alamin kawe amiin yaa rabbal alamin si àdduna bi amiin barakatu nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbal alamin radiyallahu anhu amiin yaa rabbal alamin asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu jërëjëf Cheikh Baye Cissé képp koo xamante ne bi yittewu ko rek numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 933 37 37 77 933 37 37 comme ni nga ko waxee rek day faral di jàpp waaye soo ko woowee jotee ko rek bàyyil ko message incha allah su paree dina la tontu mbokk yi wéy leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu dellu si waat ak yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع